أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعونك يا معين بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yi ak julli gi. di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif, di ko ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko te wéral ko te yàggal ay kilifaam ci kanamam. di ziyaare bu baax sëriñ Moustapha Bousso, di ko jaajëfal bu baax moom it di ko ñaanal. di nuyu bu baax sëriñ Dame Diagne, di ko ziyaare bu baax, di teg ci loxoom nuyoo njabootu Maam Cheikh Issa Diagne gi yëpp, moom mi nga xam ne mooy kilifa béréb bi, ci baaxam ak woyefam ak mu jot mu génn ànd ak ñun jotaay bii nuy amal. ñu ñaan yàlla mu yàgg koo fekke ànd ko njaboot bi yëpp. sëñ Youssou moo ngi lay nuyu bu baax, moo ngi lay ziyaara, moo ngi lay ndokkeel ci bis bu mag bi. ñaan yàlla li ñu fi ñaan lépp yàlla na ko yàlla nangu te jotale yoon bi ci sunu way jur bu baax wu sëriñ Góor, yàlla jot la ko ci yoon bi ak mbooleem ña nekk ci barzaq al muhammadiya. di nuyu ahlu xasaay yi fi nekk yëpp, kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi lay bégee it ngir jëmmi Xaadimu Rasuul, jëmmi xasaay yi ñu nekk. di sant yàlla mi nu mayaat defalaat nu tawféex ba mu fekke si waat bis bii nga xam ne defe naa bokk yëpp dégg nañ ni ko sëriñ Youssou leerale, te loolu lépp di tawféex, loolu lépp di sant yàlla. muy jataay boo xam ne jataay ñaan la, te di ko jaare ci alxuraan, jaare ko ci xasaayid yi nga xam ne yëpp dafay jur tiyaaba ak jiw. sëñ Youssou ak ñi bokkal seen góor yëpp taxawe noonu, mooy bernde, jàng alxuraan, jàng xasiida, fàttalante. jataay boobu nag mooy jataay bi ñuy tuddee jataayu texe, ndax mooy majlisu dikr la, jataayu tudd yàlla la. waxtaan yi ñu ciy baaxoo amalit dafay gën a namm rek sunu pas-pas, gën a yeesal sunu bëgg ak sunu wóolu ak sunu doyloo ak sunu yaakaar ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ak gën di ko ber ci kennam gi ak kawam gi ak wéetam gi ak manam gi ak rawam gi ak gënam gi. loolu ku déglu mbindam danga ko dégg, ku gis ñoñam it danga ko xam, ndax moom kat dafay koo xam ne xéewal la bu yàlla wàcce ci kaw suuf ñoo jaam ni. xéewal yàlla nag la Cheikh Mouhamadou Lamine waxoon
te mu nawirul bunyaan di wax ne xéewalu yàlla la sëriñ bi te xéewalu yàlla la tuxsa wala tuadd kenn mënu koo lim kenn mënu koo natt kenn mënu koo limité defe naa ci borom xam-xam yu baax yi borom cëri yàlla yi am na ko waxoon ne inama cheikh neama mu ne Sëriñ Tuubaa daal xéewalu yàlla la waaye xéewal la ci yàlla waaye aayatu min aayatillaahi Sëriñ Tuubaa kiimaan la ci biir kiimaani yàlla yi xam naa mbokk yi yàlla mooy wërsëgale ab jaam rek bëgg Sëriñ Tuubaa nawet bii bu tawee am na ko gerte la am ko mboq am ko dugub am koo xam ne day baax xaar ba nawet bi jeex mu am xaal am koo xam ne amul yooyu yëpp mbindee fi it noonu la leen yàlla wutalee ci ay bind ci seeni shakl waaye ci seeni jikko ak seen lépp dimension yi ci Sëñ Tuubaa it noonu la wutee am na kook moom daa jàpp ne Sëñ Tuubaa daal ku baax la ku diw ak diw di way juróom mu jur diw ak diw dund di jaamu yàlla ba génn àdduna kooku loola mooy sansant Sëñ Tuubaa loolu la ci xam ay am na lu ëpp loola am lu ëpp loola am lu ëpp loola ba fu kenn mënta jot Sëñ Tuubaa daf noo jàngal boppam dafa wax ne xastu xayaatan laa tura li gayri mu'jizatan baana bi isni xayri làmboo naa dund goo xam ne laa tura li xayri dee su ko gis ci kenn ku dul man kon moom moo ko waxal boppam kon loolu man nga caa tekkee ne ni mel kenn melu ni ki mu doon kenn doonu ko li mu def kenn defu ak xustu xayaatan laa tura li xayri nga bëgg na waaw loolu nag moom mooy la mu'jizatan loolu miracle la kawtéef la ci kan bi ismil xayri ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxal boppam it ne li tax boo amul yenn dimension yi xam ko ëpp la dana baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya waxuta ci gone waxuta ku du dem ci diiwaan ba waxuta ku du dem ci xadara ba ñuy fekkee mbir ma la ne xam nañ ki ma bu ne woon ko ami tànk rek xam na ma ñëpp waaye baana li kulli man lahu wilaaya ku yàlla noonu nga am tomb suñu borom rek xam na ne nekk gi ma nekk li xaalixil baraaya aaya kiimaanu yàlla laa kiimaan yi ëpp ci kaw suuf yàlla jox ko yonent yi boo tuddee alxuraan nga xam ne moom it mu'jiza la Sëñ Tuubaa mu'jiza la kiimaan la kiimaanu yàlla la moo tax mu wax ne yàllaa ma desal ci kaw suuf mooy kiimaan ci moom ku dëppoo ak man nag loo ragal rek ngay dajal abghaytanii mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqnii laaqa mattaqa moo tax mu doon koo xam ne boo demee ci xikma Sëñ Tuubaa day wax boppam dana jaawastu naas jéggi naa la wax jaawastu naas jéggi naa nit ñi wa ma fi aydi naas ak li nekk ci loxoy nit ñi ila rabbi naas jëm ci yàlla mi yor mbindee fi moom leen fa lamma wasaltu ila rabbi naas ba ma eggee ca yàlla nag aataani nafu naas mu jox ma njëriñ lu bindeef yëpp wa kaffaani mu fegal ma durru naas la mi dee mbokk yi buñ jàngatee loolu rek doy na sëkk jaawastu naas la wax jéggi naa nit ñi moo tax muy mën a def lu nit defut loolu moo lay yóbbu ci sëñ bi du nit la ci bind waaye du ci nit ci jëf du ci nit ci melo sëñ bi boo ne nit la ci bind waaye du ci nit ci jëf du ci nit ci melo ndax moo ne jaawastu naas jéggi naa nit ñi dimension bi ñu nekk jéggi naa fan laa jëm ila rabbi naas ci yàlla ñu moom nit ñi mënoon na ne ba ma yeggee maa raw du ngeen ne bala maa wasaltu ila rabbi naas yi ba ma eggee ci yàlla mi borom nit ñi aataani nafu naas mu jox ma njëriñu nit ñi moo tax mu ne nafaani wa bi yanfa'u wara man la yàlla jëriñ ku bëgg a jëriñ ci man ngay jaar nafaatani fadna bi la yàlla jëriñ nga ma jëriñal ci man sama ñoñ moo waral branchement yi nga gis di branche bi waa kër Sëñ Tuubaa yi
kenn du ko contrôler kenn mënu koo dox du ndax léegi laa koy wax sëñ Daaru ma ne ko sant Mbàkke leen Sëñ Tuubaa fàggul amul lu mel la ngay dépensé par weer wala benn bis ci ku sant Mbàkke am na koy dépensé weer te du dagg amuñ fu mu bàyyi ko fan sax bii wan xam yaa yàlla jariñ ma jariñ sama ñun ci branchement la ñuy dox te kenn du ko coupé nag xamul fu contact bi ne kon vraiment wasaltu ila rabbi naas ba ma eggee ci yàlla mi borom nit ñi entanier ndax formation mu jox ma njëriñ nit ñi léegi nag bi ma ko joxee noppi bi nag ba ka fay ni nag mu fegal ma borom naas moo tax kenn mënu koo lor te ku jariñu moo lay jariñ waaye sama njariñ nan lay mel nag war na fa ija nit la xay siin karama waañ wi bu tawee nii que ji gerte day am que ji dugub day am que ji nangam day am day wala ngaan njariñul taw boo ko jëlee ndox ma yóbbuwaat ko denc ko ci ay bassin la ndox may juraat ëllëg lépp njariñ la law taw lamboo ak baaxam sëñ Tuubaa ne defal saa njariñ mel noonu waaye yëwut nag ma wammatal loola suñ borom def ko mu jéggi kon ba waxaat feneen ne kon sama maqaama fàdd na ci kudul yàlla غادت مقامي أنسي والباقي الكريم أنسي والباقي الكريم وأنني عبد خديم لا يريم sama maqaama ne fàdd na ci kudul yàlla xamoo sama dayoo xamoo sama daraja xamoo sama maqaama wa innani ndaka man nag abdun xadimun laa jaamut yàlla boo xam ne réetare naa maqaamat al ibada yëpp ibadatu al ubudiya yëpp sëñ bi da ko jiggi ubudiya moo tax muy ñaan boromam ci boo jàngee xasida gu mel ni sindi bi waxi ni ci Sëñ Tuubaa di wax day dëgëral ak ubudiya mooy saxu yàlla gi nangu gi ko sëñ bi nangu moo tax muy ñaan boromam di ko wax nag ma wattul nag ma dimbale fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma ad'uka yàllaw loolu isbatul ubudiyya bi ko war ibada ubudiyya saxal ibada ton googu ubudiyya googu moo tax muy ñaan boromam bul ma bàyyeeg sama bopp fala takilni ila nafsi ma bàyyeeg sama bopp kon damay am donc xam nga ne boppam wa kur nasiri anisi am na lu koy saxal kon loolu sëñ bi di jàngale ci maqaama yooyu noonu la dëgërale maqaamam xadimiya toolu ko xajaar da koo fay ba mu set góob ko ba mu mag mu defar ko ba nit ñi mën koo jariñoo mu ñëw ci toolu xidma mu war a lii ñu jóor ku ne li fees sa dënd lu mu doon te moom lay doon mooy jàmmaarloog yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko liggéeyal liggéey boo xam ne axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna ba aljana xanaa kuy liggéey ba aljana boo demee makku waaye bu ñu demee ba aljana ba ku ne fa sa kër di yaakaar ñu ne ba boobaa waxal ñu bi jeexihi ñu leen njëkk di fil janna bu ma eggee aljana bu ma fa toog man di bànneexu tey aljana naa dellu fa Rasulaay di ko liggéeyal waxal ñu bi jeexihi ma njëkk di moo fil janna nan ma def ma di ko liggéeyal bu mu demee ca biir aljana bi wéy di ko sax di ko liggéeyal mu yonent moo tax mu ne farraxtuhu bi xidamin la thaniya gis nga adduna bu desaatoon milliards yi at di soppi ko di andiw nit duutu andeeti ku mel ni daal duutu ko andeeti ban na zaman bal aqsamat bi mislihi addunaa ne maa giñ maa waat ne man duutuma wàcceeti ci sama kaw ku mel ni Ahmadu Bamba du ko am dan naaru gànnaar nee na ko waman yusaawika wal ashyaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tuugal kutaf wa talqisaar allati tasmu rijaala biha lakinahu qad kafara an sharaf ku lay tëkkale gaa yi xamul fu muy taxaw moo tax koo dégg mu ne seen biir diwa nuroo nekk fen la ko dàq fen ci àdduna mooy ko wax nuruwul kenn nuruwu ko ci lenn nuruwul kenn ci lenn jënd cappa ci lu ju yàlla war nga fardun wa laysa lahu nadhirun ci saxaa wa kasa tuqaa wa ibadatu rahman amul ما في البرية من جاء يماثله إلى الكسوب الذي يهوي الكآبات فسمنا السنغو هو واحد بل سن بيديو نورو لا تاي فكاتي مصيبة خمو
yett yi benn naar nee na ko amoo ci kenn fardun janni cappacoli walaysa lahu nazir amul ko windoo fi saxaat ci tab bi Sëñ Tuubaa am di ko mayee ko amoon denc ko tab ga tax jenn mbaxana dañ jóob mbaxana dañ njaay mbaxana dañ faal mbaxana dañ Sëñ Tuubaa ni am na seen ñëpp te jurub yàlla la wax Cheikh Abdoulahab sëñ Cheikh Cheikh Latif Mamour Dia muy ñëw sëñ Daan sëñ Yuusu sëñ Issa Dieng si mi mbaxana toog suuf ku baraas la loo moo tax kenn du moom nag bu ko kenn neexale kenn sëñ bay sëñ bi sëñ bi mooy sëñ bi bu dee tab kenn ñu ñoom te sa tuqaa la wax ci tab ba tab jeex tab ci dara jàpp xam-xam ak alal la ci raw xam ngeen ne ñun ñi toog fii di jàng yaa ngi jàng xasida yoo xam ne tënk nañ ko ci ismullahi al-azam yoo xam ne ku ko xamoon doo ko joxe baatinu wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina baatinu taysirul asiir baatinu jaalibatul maraaxibi baatinu mawaahibul laa'i'i baatinu jazbu baatinu simrihi baatinu tuhfatu ku ko xam doo ko wone te mazaahiram yi yii mooy feeñal aqiqa Sëñ Tuubaa mazaahir yii moo koy feeñal yii mooy jàng defaru denc defaru fonk defaru bëgg defaru dund defaru kon kenn mënut ni yow ci ak tabe wa kasa tuqaa ak ragal yàlla waaye la ibaadatu rahmaani nag ak jaamu yàlla sa borom kenn mënu la caa jot yow si Amadou Ba te bët yooyu ko yàlla jox li muy bari bari ak sañ-sañ yi li muy rëy rëy yéen mën na jàppalaat dafa julli ci jàkk ji ci njëriñ daan na topp ko rek di ko kañ di ko bàq ba yàgg mu ne ko li ma lam takun nabiyyan yuuhaa ma yow loolu tey doon yonent Jibril di ñëw ci sëñ bi nga soxla ko ëpp sëñ bi nee ma julli fajar ba noppi Muhammadu Rasulullah ma neel naar bi na yeggale li mu doon wax ci yow neel naar bi na yeggale mu ne ko wéyal naar bi di wéy ba yàgg mu ne ko alam takun rahmatan lil xalqi arsala rabbul anaami fa am na bayna axtaarin ma yow ndax bu yaay daggatu yërmande wu yàlla sànni ci kaw jàmm dafa alam takun rahmatan moo tax du alake du fayantee sëñ Moussa Ka nee na ko karaamaati xar baaxal wilaayaati booti xol ku leen mas a am seen boo ku dul yow seen nga yor yii mais karaamaat xar baax nga yor yii te lamboo rahmatullahi yàlla wet ñi ngay muñ te man koo faj amoon kenn Sëriñ Tuuba ku leen suur daf lay réere boo gestoon mu ndeyee damul ub na soo daan ak bayax dina ak Tuuba nga yor yii rek te lamboo rahmatullah moo tax kasab tuxaana ibaadatu rahmaan ñett yi kenn mënu ci ni Sëriñ Tuuba yooyu ko yàlla jagleel ci ay doxinam ak mbir mën nga di ko ko fekk mooy waral boo jàngee biir xasida yi boo jàng seen bi joxente boppam boo ne maa ngi jàng tey siirul asiir yi mu limal la saay alquran yi tënk ko ca ba noppi nag dugal demande boppam ci fi am lu am rek waj'al huruufi fawqa kulli amalin saluha yaa li yaquli amali defal sama araf yi mu kawe kulli amalin saluha te ñuy jëf lu baax ñu leen di fekk alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husna ma'ab ila alladina amanu wa amilu salihat fa lahum ajrun ghayru mamnun mu defante te nga di ko jàng xam ne yaa ngi ci amalu salihat yi ci jëf yu baax ngay jàng xasidaam gi tudd Mawaahibun Naafi' may aji jariñ yi fii madaa'i shaa'i ci tagg Rasulullah laka lisaani ahjunaani wala udaani ka shu'araa duma sax ma bayaan comme nga it waaye lakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu kan lu ba de ghayra bilaadi aafadi am na hadi sama xalima yi sax dafa jeex sama gaa yi jeex sama xalima yi jeex li ma ko an madaxil haadi ngir kañ kii Rasulullah bi nga xam ne waaye nag pertu ne ba ma ne ko topp na ko yow laay tagg nii bi naqi aayantu rabbi mate ma ne ko capp di ko waaye rek tay di ñëw ci man inni bi matxi
ayin turbi moo tax xasida amu dëgëru suba du boobu ñu signé la wala amul xaalis amu fekk teg gi teg la inni bi matxi ayan turbi قد عن والمتحي مع البناء boo ko jàng nun lay mel nga dem ci xasida muqaddamatul abdal fi mazayaka al-miftah boo ci xamutoon dara dana yubashiruka al-bawaqi kan lay wax rasulullah yubashiruka dana la dégloo yow rasulullah abdaa fi adidasi bi xatti sama mbir mi nga xam karamatal muy tedd nga wa in kunta an abdul madizani donc ko am naa espace diggante Madina Munawwara fu moo ko jàpp rasulullah nag kaw bi mun ko baabam te ni mu leen dàq waaye dàq leen ak kañ rasulullah leen dàq na fi les siira fi ne boo demee ci rëy dem ci mawaahib dem ci gëstu dem ci muxaddamaat xoola bu ñu tuddee saxaaba yi ni mu leen di def waxuma mu berfee ne Abu Bakrin wala mu berfee ne Omar wala mu berfee ne Ousmane wala mu berfee ne Ali ni mu leen di kañe kenn du leen ko kañe Abu Bakr Siddiq ñoo tëddiqi wala wafaa rafiqul nabiyul Mustafa al gaaru an ndox xoola as-siddiq la ko tuddee seen wafaa ki matale ki dëggal ki ànd ak rasulullah keroog ba muy gàddaay ca xunti ma moom rasulullah Abul Hasan Faaruq charwaahu naadiru bi tazdiinul Mustafa isbizati afi sax bi man baa ma baradal aya lahu nuuru suma nuuru ni'mal mubarri'u Abu Sibtayni Muxtaar ñu am ni xoolal muy tudd as-sahabatul kiram al-xulafaa ar-raashidiin wala alal atiixi baabi tariixi muy def ala nangam sëñ Tuubaa mi njàmbraat yi biram kenn daa mën a waxee noonu yëf yi mu dem rek nga mën ko xam looloo tax mu am sañ-sañ yi ni lay yéeme ci li muy bind la lay yéeme ci li muy def dafa am ku ñuy wax sëñ ma jëmbu Touré sëñ ma jëmbu sëñ Tuubaa da koo wutloo ay xalima ci at mu jëm ci njaareem bi ñu ko mujjee mu yut ko xalima yi sëñ bi soxla ko di ci bind bis bi ko sëñ bi wooyee di ko laaj xalima yi ñu mu toll bu ko xoolee fakkat ka du mu leen ëllëg bi la téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni kare mu ne ko jàng cat bu nekk mën naa ko la te bokkul ak yow moo ko si Mouhamadou Lamine Gaye ba mu jógee ba mu ko yónnee xalima ci géej gi tam jógee ko jox sëñ Mbàkke Kajoor na ko catul xalima bu nekk mën naa tuddam moo tax ay waxam di gindee atal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawyin wa xalbi arshida moo tax ay waxam day def orienté ni day baaxal ni waxi sëñ Tuubaa day baaxal ni te li ñu dig mbokk yi léegi-léeg nga dégg ko naan sëñ Tuubaa digewut àjjana moom la jëkk a diggee door a wax moom la jëkk assuré doon a woo ah sëñ Rijal Seck sëñ Mor Seck la tudd Mor Jëm sëñ bi daa ubbi yem ci moom na ko kii kat la mu ne ko man la Mor Seck sëñ bi ne ko Mor Seck Mor Jëm dafa mën ko sama borom daf maa jox léegi maqaamam rijaalullahi dama te suñu koo takk sa njaboot suñu ko takk seeta ci fere tolo doy ginnaaw ci yow laa yem yow la ko yàlla jéem sëñ Mor Seck sëñ Tuubaa maqaamam rijaal la nee na amee moo ko ci dem ci géej sama jullee naa fi lay de ba ma ne càpp xaside yi la xaside yi ma xëtal maqaama yi góor yàlla yi jasabalil xopp maqaamaat rijaal wali tawa sayra rijaali wal majaal sëñ Mor sëñ Tuubaa woo ko bis mu toog fu wetam mais muy boole bind ak jàng la bi maa ngi tari xalima gaa ngi kii ba yàgg mu ne tekk na ma moo ma ne ko mbàkk man ndax xam nga li ma tudd sëñ Mor ne tekk ba biir mu ne ko Mor Ahmadu laa tudd Mor Ahmadu laa tudd Mor Ahmadu laa tudd bu yàgg mu ne ko Mor ndax xam nga fan laa dëkk sëñ Mor Seck na tekk mu ne ko Mor aljannatu laa dëkk aljannatu laa dëkk ndax xam nga ci jan aljanna laa dëkk ci àddina yi sëñ Mor na tekk mu ne ko jannatul firdaws na ko te àjjanaa ngi noonu def kenn mu sawar a yóbbu sa topp ku dul Muhammadu Rasulullah te ginnaaw Badar la ko man bu ëllëgee ma yóbbu leen fa dem feneen xanaa kon da nga dégg weñ am bi jeex man yàq na du jar na man bu ma dëkk àjjana naa dem di liggéeyal Rasulullah yóbbu leen fa dem feneen moo assuré na yaxni ilaahi bin nabi kulla man bi yeeyaluusu saa falaaxi nga am mu sañ a am sañ-sañ ci biir yàlla yi mën a jël am ngëneelu yàlla mën a may nit xoolal ku mel ni Cheikh Ibrahima fan baaxul moom
bokk yi doo julli, bokk yi doo woor, bokk yi nettoo asaka te booy julli di woor di asaka di nga Cheikh Rafal ñu fudd sa nit yoor ba ñu dàq julli dàqoo ñu tudde la ca baabul muridiina buntub muridiya buntub muridiya te la ko tax a jiitu mooy sëriñ bi ko seet bi jiital ko mu raw moo tax sëriñ ci wax ne ana la nii maa waddahul abraaru moo dem lu gaa yi baax yi bëggoon man la ko yàlla jox wala seetaan bu li jihatil ashraaru te lu bon ak lu ñaaw lu jëm si ci man li jutta bi tamkiin wa rusuuxi wa habtali mawaahibu shuyuux wa raasat minka ilayhi jinaan wala siwaa yantahi ilayhi zaman yi yàlla daan joxe dama koo may sama ndono maa moom ba àjjana lu fuy tàggoo moo tax ba ngay déggoon sëñ Touba wala seen xalima yi bu ko jëlee di way Xaadimu Rasuul jërëjëf ku lay def moroom it xam ne ne xel yaa ko man barki démb dama dem ci benn dëkk même mbokk di ma nettali ne damaa yor mu xaddamaat di jàng ba yàgg ma génn am génn kilifa làkk gat na ma xool xasida gi nga yor ne ma jox ko mu xaddamaat bi mu di ko xool ba yàgg mu ne kay Amadou Bamba man ko bokkee kenn noonu wal xaram daan na ko ku ne xam na ko man sa bàyyi waaye sa bàyyi la deex waaye Amadou amu moo kooku xol bu set la amul morom moromantewul moromam amul moromam Sëriñ Tuubaa musul am ginnaaw nabi te ab xam dutul am ko den nag borom Tuubaa melaw yi rek nga mës a gis ko ni mel tedd na fi ne nii nii muuroo boo ko doon muuroo doo ko nuur ak géey la lay jural ak géey ñu ñu def da daan muuru gar yetti kaala yi joor raawar yaa ngi ko daan féete wàllum nday joor ba mu waaye dane lam set sikkin ba ne laas de saf laay wurus moo ko jekk ay fas xëy su ba rek teg ci foofu di aw ñuul yaram waa ko tax mel ni jaani mbooloon fitam waa gën a ri Abdou Jambaar gis nga kii gis nga kii ah kii ngay wax nii kii ñun ñi fi ne ñëpp kii yéenu tax a tekki kii moo tax lu mel ni lu mel kii moo tax a dem suñuy moom kii moo tax a dafay kii kenn moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafay kii dañuy jaay ñu barke Cheikh Ahmadou Bamba yow mi ñu joxoon kii Serigne Gana layu Cheikhul Khadim nga joxoon ñu Cheikh Ahmadou Bamba kii ñu ñaan nag ñu jaayante ñu jënd Cheikhul Khadim kenn ku ne yaa xam ne foog mu toll ci yow ñu dajale ay yoon digal benn nit kii ngir ñu xam ñu kii qualité jii ku ne am na loo bokk ku ne am na foo jëm ku ne am na koo gëm te ku ma war a doon ku ne da tax nga mel ne xaalis moo soo kii la kon damay kaa leen di bëggal kii lépp nag day sooy dama laal ko sama poos ñëw leen ci kii waaw ñëw leen ngir kii kenn ku nekk dinaa mën a yor mën a jaaxal sa bis bi doo xam lu lay cuul boo ñu ñëwee doon kenn ngir kii ndax kat kii ñi nga xam ne sa mooy lay Cheikhul Khadim man loolu laa koy xool ko nga wér slogan bees kii kenn Cheikhul Khadim kenn du kii waaye kenn du yow kenn du kii parce que Cheikhul Khadim kenn du yow ci kii ki nga def kii moo tax kii teg la fi parce que Cheikhul Khadim gaa yi bari nañu wax na yi bari nañu jàmbaar yi bari nañu waaye kenn kii nag doo ci kenn parce que Cheikhul Khadim na addiya ji bari ko am soxla na addiya ji bari ku bëgg taxat àdduna ak àllaaxira man de damaa ñëw sa yuus ki leen doon dàq dafa yéene
fi ngeen ko daal sëñ Gana doon dimbali li ma billahi taala yuusoo bi ma doon sëñ Sadio ak ñebe Ngaye Dóor maanaam fu leen kii wane kii fu mu leen wane kii man de looloo ma jaaxal kii di oto fu mu leen wane kii di ko foto mu dëgëraay da ngeen lu ñu ne boobu nag kii ma xam ne man day duma dara ci kiw ma dara waaye jataay yoo bu ma jataay bi mu génnee lu toll ni lii nga yëkkati ngir jëmm ji kii wax ci lim ci wax te yaa ma ko gën a xam fuuf te ñun ñi fi nekk ñëpp ñi ci bari seeni mbir yàqu woon na te kii defar ñu ko ba leen jaamee ñi mu gaaw aajo ci fan jërëjëf sëñ Gana ñu ngi lay ziare ñu ngi lay déggee ñu ngi lay ñaanal sëg bëgg amiin na la ko Seexul Xadiim defal sëg bëgg na la ko Seexul Xadiim defal sëg bëgg yaa ko xam yal na la ko Seexul Xadiim defal jërëjëf jërëjëf Baye Modou yàlla la kii fay ci dara ji kii tey kii kenn du kii dafa am ku ñuy wax sëñ Mame Balla Misra maa ngi sëñ Cheikh Meela ndax sëñ Mame Borom Sama yooyu juróom benn Serigne Touba yi bul ko fala taqisu bi saadatil wara karama fa kayfa yurqasu lu jël bahri bi nahar nee na bu la dara jàpp ba nga jël sangi jamono di ko nurul ni kii ndax nees di jële géej ndambulan bi baawaan di ko benn lekki sa yaa te géej gaa yii mooy kii mu ne man saaka tax ma xubbihi ansaaw kulla xalaawatin wa ma yaxwaaw tey ku mus bëgg ko nee na lu ma musati du ma saf dara ndax ku mus bëgg sëñ Tuubaa loo sex duutu la saf man saaka tax ma xubbi ansaaw kulla xalaawatin lu daan neex sëñ bi ko dàq xam nga lu ñu mus di ko tàqamte ko mu jàll ci put leneen te dàq sëñ Tuubaa nee maa ko dàq nee na lamboo naa cax ko gu dàqale baxtu wa tubtu wa xasabtu xasla fal yi xalaawatan tafuuxul xasla am naa man caf nga bu kawe len na ko dàq Cheikh Ibrahima bu bal xaali na ko yaa man yaruum shabihan li Cheikh Ahmada Bamba romtal muxaala fa sallim li Ahmada Bamba yow miy sàkku di wut ko mel ni sëñ Tuubaa romb nga sàkku nga lu jomb romtal muxaala jomb na mu saxil la fa sallim li Ahmadu Bamba dama jébbalu nee na ko sëriñ si taalibe bi Ahmadu sëriñ si ay weer jant bay Ahmadu nee na dëpp gis lu ñu ci moom xam-xam doo ko lu dul moom nee na kooku daal boo ko bëggee dëgg mooy nuurul murid yi waaye naarul marid yi àjjanay murid yi leerul murid yi sawaraw ñu wet bi yàlla te tëppale moo tax loo ko gën a bëgg gën a jariñ wax naa ko fii daaw xaside yi xaw ma ko kudde waaye boo ci nekkee te mu dëggu te wér te sell te dëggu te nga bàyyee sa bopp ak daan billaay da nga yëg ne yaa ngi ci dara jërul li di guddi yeeg ismillah yi gaa yi yor ak yëpp jërul yan nangam si yeeg jiilu yeeg gisoo comme ça saw ni yëpp fotu boobu yooyu yëpp boo ko bëggee xam nga xasida lépp a ngi ci fi ne bu dee da ngaa dëgërle mu dëgër ñu ne la am na luy ubbee pour moom lay jox doo ca gis baat fax sëñ Tuubaa ne la bul sonn ci di luutul si nit waftax lana kulla baabin kunta fatiha li saalihiina min al xayraat yiw yëpp yàlla nga dënd yi ci sa bopp kàccooru biir góor wax nga dellu ci wasluk bi naa nax jëru si wax fi naa salala watu nañ ginnaaw cheytaan yàlla nga naal koroto yu yëggut waxam mi lan kulla ma na huwa naqsudu woor na kulla ma naxtaru yàlla loo bëgg rek
ñu jàngal la bindal la lu ca nekk moo tax mu ne nafat xasaidi laaynu wa xiyal moo ko bi yetin an la xisab wal kii sama xaside yi dàq na pexem saytaane ak kuy pexe jële ci yow jàng yi ñu koy jàng xool salaatu ala nabi ni mel mafatihul bishri wal amn wal janna fi salati wa taslimi ala muqimi sunna waaye sammi hada al maktub mafatih sammi yow ma am na ku koy waxal yàlla yow yàlla ñi borom aras moom lépp sammi tuddeel xaside gii mafatihul xool daa boole ñetti ceebi la yor ay ceebi la yor mafatihul bishri wal amn wal janna mafatihul bishri xam nga bu ne woon miftaax benn ceebi la jaaxo ba la mu ne mafatihul bishri ceebi mbégte yi wal amn ak sécurité yi wal janna ak àjjana ci salaat na ci julli wa taslim ak sëlma ala muqim sunna te ka taxawal sunna bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne bari na waaye bis ñàkk di ko sa bu taxawoon ak Bichri du ko ñàkk ahmadoo nga ca Bichri kon loolu moom la ma mbokk mi jox léegi lii moom mi gis nga ko lii rek mën nga ko cee jël bam ñaanee borom wa an taj'alani min ahabbi ibadika as-salihin ilayka abada wa an taj'alni furhatan li jami ahibbaka abada yow yàlla na nga ma def may ki nga gën a sopp ci sa jaam ñu baax ñi waaye nag ma def nag may mbégte mbooleen ñi la sopp ñëpp yow yàlla ba faw moo tax ku bëgg daam aji taxe loolu yëngu ci àdduna di ko fekk waatal noonu ma la waxee Bichri wax naa la maqaamu góor yàlla yi xoolal bijji jaalibatul maraaxib jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin min raaxibi bijji ay tekkuteef ci aji ki bëgg dara ci lu gaaw tey ak ëllëg yoon fi aajil tey ak ëllëg noo ko bëggee vite fait lay doon mu ne maqaamay góor yàlla yi nit dana dañu juróom-ñaar fukki at te rek kursam di dal ci dëkk naa fi la sëñ Tuubaa na lan tax xuttali mbir andi fi maxti yi nay lal maqaamaatil ula bi pay ci taxaw mooy waral gone ko tàmbali tuuti yaqulu Abdullahi waxal xadi ñu mën a mën ba yàgg ngay yéeg ba yàgg ngay yéeg ba yàgg ngay yéeg la ko indi tax xuttali mbir andi fi maxti yar ba ngay lam woon mooy maanaam mën say tànk yéen di fi béréb yéen ci koy malaaka doo yittewoo wanag doo saaga doo wax lu ñaaw ëpp ñëpp yar koo seen ngay yéram yi mel lépp wax bu fekkee da ngaa dëgëral sëñ bi wa bi kitaabati rabbi kulla mutaali'in liwajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara uhdi muridan yatlubu al-inaara aywa bashiran bi nawmi afdal rusul déglu ja alayhi salaatu wa salaam wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina ak mën a def introduction ak mën a def muqaddima ak mën a waajal wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina waaye xoolal leen ca dàq na nga xam ne li ngay bëgg gis mooy aji gëm aji rafetal ak jullit ku ko doon sori nga ma adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan ya za zaman asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya za zaman asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan ya za zaman nafaxtana bi arsa al iman fatrna jamia bi xaddam sayidan baraya ahmada nga jël xasida boobu wakkaana mu waxte boppam ba mu leer nañ moom Sëriñ Tuubaa yàlla ma barkeel sama arab barik li ya rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruf xoolal li mu lay jàngalee nga di ko jàng di am yiw di ko jàng di am ngëneel di ko jàng di mat lil Mustafa wajjahtu maa li xaada nafan bila madaratin fan xaada wajjahtu maa li xaada maa ko jubale lu ma woota nafan bila madaratin njëriñ bi amul fan xaada mu ne bërit moom loolee ba doon wëri ñëw fi na ilayhi wajjahtu huna xitaaba maa al yaqini wa fuaadi taaba ah sëñ bi kii bi
loolu xoolal ko si dugub boo ko doon jàng ni mu ciy rabbee ni mu ciy dugal ni mu ciy defaree ni mu ciy doxalee boo génnewoon ci xasida boobu ne war naa akala ñu dajale nga xam ne boo ko jàng mun na ala qaa'idil xuruufi bima yafiqu danna min maaruufi ki lay jàng sax mun ta xam ni mu ciy am lu kawe njort ci li ñuy xalaat defal ko ko xoolal moomu njàng di ko jàng xasida gi boo koy jàng di dox di dem li mu lay jural ak melokaan yu mel sécurité bi ci nekk ak yiw bi ci nekk ak melaw yi ci nekk ak ngëneel yi ci nekk yëpp wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi bahri rabbana wa laqad karramna bani aadam wa hamalnahum fi lbarri walbahr wa razaqnahum min tayyibatin wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan mu ne des waay na wajjahtu wajhi xasina boobu lay jàng dama wax moo xam ne li ma yàlla ko moom mu xam ne yow suñu borom rajawt annaka tahmini wa tansuruni nasal aziz min lay nit ridwana yow rek yaay ki may dimbali yaay ki ma jël dimanche bi passé na jóge ci say am sax nee na dañ di jàng wakkaan di ci ñaan murid di ñaan ñëpp am jàmm macha allah dimanche bi passé na fi tabarakallah ñu ngi koy jàng di ci ñaanal ñëpp yàlla ko yàlla nangu barke Xaadimu Rasuul xasida boobu ci xasida baxriyaan yi la géej gi la day bind ba yàgg benn tubaab wammat aw xaj ñëw jàll ko sëñ Tuubaa xaj bi jël tànk yi teg ko ci këyiti daam yi di ko jaxase sëñ bi ni ko xus kal ba ka anqi taasi teen sa waaj sama këyit yi mu ne ko loolu naqari dong laa doon wut négal ma ñëw daw wuti buur bu xaj ñëw jàll ko su ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa sëpp xalima dawi taxoo daa ji xaj bi mu ne dëkk na jëpp takk day jëppi takk ba laal sa morom beneen takk moom la sëñ mu laay boosi nag ataa bi kilaa bi pour taxuñ ma waqat yi faaraxa bi naari ma suuf faxarraqaha bi naari ma suuf kamay lii xasida googu lañ naan boromam yasiru jooxi li Tuuba wax ni nii waqi nii أنا الورى وارتقب لي سمع إسكانا اجعل رجوعي إلى قومي سعادتنا ولتكفنا يوم الجنة الخط نيرانا بقي أسل عاملا بالبشر محمد حتى أقيم للدين الله أركانا برنا كنت نتيم من الله تعالى حتى أقيم للدين الله أركانا xasida ko xoolal li ci ñaanal intervention yi defal julli yërëm leen ñaan suñu borom ma delloo sama réew ma day bëgg ñëpp kon yàlla nu yàlla nangul la géej gi def na dëgg-dëgg si taalibe Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ci gën a sakk gën cee roqasu gën cee karaayis gën cee fuu garab gi ñuy faj yàlla bu mu am di koy dëgg yàlla muy maamam juddu te duñuy ndax gën a dof ci daal yàlla buy wër mu lii ñu nekk daal bu dee woppa te yàlla na nu rey waaw billaay ko xam rokk si bi daal ni mu neex gis nga nit bu naanee sàngara ba mànd di kayan kayan yëgu dara na patt ci daama baraw sëñ Tuubaa sakartu bi xam ni mahabbati nabi man naa ci man ci sàngara bëgg Rasulullah say booyee patt ci daam boo liisee ñëpp daal da nga xam ne man di ci daama dapp lépp ah yaa ma jox yaa na ma yàgg jox addiyee rokk sa gémmiñ du fuur doon def nit keneen ko wax moom sa gémmiñ ngi waaw daan na ni waxtu sax mu ngi noddu waaw jërëjëf kon nag sant nañ yàlla man nag dama di dox sama accélérateur bi dama koo bës ba noppi fii gi daal mën ta wàcce li ma ne moom kanam laa mën a jëm waaye mënumaa jëm moo tax ku wóor ku nit teggi ma kuy seet ku yur kum neexal teggee gaan naa man équipe bi ci la bokk nii maa ngi yéen a bokk fa nekk maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu nee na woon bu ma del si waatoon jamono amuma Sëñ Tuubaa lu ma ko war a liggéeyal lu ma ko liggéeyal amul lu ma ko defal lu ma ko defalul waaye bu ma del si waatoon jamono dajeeg Sëñ Tuubaa jamono dinaa ko liggéeyal ba sama yàpp yaram taal te Cheikh Issa Diène di Sëñ Tuubaa ko seereel na góor yàlla la te Sëñ Tuubaa ñu ngi ko seereel bëriwul de tere ba muy gërëm Sëñ Baara Diène dana ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la sa baay gërëm na la te Issa Diène ca góor yàlla yi moo tamit sëñ Mor Lamine Diop Dagana ba mu koy misaal dana wa minal ma'ruf wa minhumul muridul ma'ruf bi usdil qiyaama
murid bañ xam ci rafetu taxawaay muy Cheikh Issa Diène ñi nga xam ne mu sorom benn occasion mu sorom bu génn ngëneel yëtu ko sëñ Touba xablal xay ba mu jaayanteeg moom di liggéeyal moom dëkk géej gi mu di géej gi ñu seexal ko mu wër dëkk bi dindi ay njanni gas ay teen di liggéeyal Serigne Touba ne ba mu junne toxlatul jamia sëñ Mor Lamine Diop daa ne roytee fi murid yëpp ci njëriñ Cheikh Issa Diène te sëñ Touba toog na ci jotaay na ko Issa Diène yàlla sama borom may na ma tey ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent wala yu jëkk amu ko ma jamono te amu ko mu ñëw sama ginnaaw amu ko wala yëpp ko xam même Cheikh Issa ko ëski bi ko may naa la ñeenti téeméeri may ak ñeent fukki may ak ñeenti téeméer ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent 444 jërëjëf la ko Serigne Touba may te gis nga génne ñu àndoo Serigne Touba nee na sama kër gi lu ma fi yëkkati ba ci xarima yi mu ne bul fàtte Issa Diène ba bul fàtte Issa Diène ñoo ko may liggéeyal moo tax Cheikh Ibrahima jëm ñana xaasal ma fàttira Issa Diène su karami wa fasa bil xolbi wa ridwani wal xidami xibbul xadimi wa misbaaxu tariqati bi istanala li man yem si bi law salam xam nga ne ko am tari bu Cheikh Ibrahima Cheikh Issa Diène bu dul woon Serigne Touba borom jamono la doon mën naa woote dara yoo am boppam kooku di sukkal daam drama daam moo tax kuy daam seen bu ji kon sëñ bi ñoo ngi sant say jégalu Serigne Abdou Lahad ñoo ngi leen di sant baax Mbacké di dolli di ñaanal Serigne Cheikh ñu ko daan baxee wax naa ko fu ñu dajee lu yàggul ma ne ko dama dem Canada di def bu ñu wax brochade am sama benn xarit bu may àndal ñu jëm Ottawa te mooy capitale administrative 250 kilomètres la ñu nekk ci oto ba yàgg mu jékki-jékki ne ma waaye daan na xam nga ku ñu wax Cheikh Latif noonu la ma waxee sax waaw noonu comprendre ma ne ko Cheikh Latif mu ne moom mooy jarbaatu sëñ Mountakha bi ma ne ko sëñ Cheikh am sëñ Latif ma ne mais kooku maanaam bu tege ci yoon tam normal ko maa ngi kontaan nga xam ne sama séjour bi damaa yaakaar ne mu jeex ba ñibbi si nekk ko sëñ Cheikh mu ne ma non sëriñ bu normal la ñu doon tege ci yoon dama wax Cheikh Latif di ma wax ci sëñ Cheikh parce que 200 kilomètres yëpp ñu nekk ñoo tan sëñ Cheikh di ma ñibbisee ma ne ko sëñ bi ma ne man dama am sax ndax da ngay suñu kilifa lu dëkk ma xam gars yi te ne bu doon ko xam meneen tuuti bu ma doon naqare baa ngi xeex ci oto bi dana ko wax waaye mu di la kañ te ñiy tukki bari na te kilifa gu baax day wax ne foo dem fexeel bu man faa dellu rek te xam nga loolu juba koy maye foo dem man am na ñu fi ne réew mu wàcc buñ fa jógee duñ dellu buñ seen tànk dafa jaar waaye kon sëñ Cheikh dañ koy ñaanal sama soppi yi keroog bi ñu demee di Cheikh di Serigne Mountakha dafa wax sëñ bi ci boppam non maa ciy jiitu ma nan ma jëkk bi maa ci jëkk baax lewet waaye démb rek dafa am ku ñëw sama daara ji di visite seen jàkka ji daan na ma waaw jumaa jee fan la ma ne ko suñu Cheikh bi ma sëñ Cheikh bi ma du kenn sëñ Mountakha ma ne ko fii ma taxaw ba fi ngay séen ba fa say dam lii lépp moo ko moom bàyyi moo ko moom te moo ko doon mu ne ma sëñ Cheikh yi li ma ne ko sëñ Cheikh ba nekk mi toog pour ñu yilif moom moom sànn kookoy borom la te dafa jaay ñëpp jëlle ko ak tali defe naa bu fekkee ba mu defee këram it boo jaaroon sàmm kër yi te gënoon day wàcc la bokk amul soxla ci loolu sax amul yitte ci loolu kon loolu ku am way juróom mel noonu te yàqul dara nag Serigne Cheikh yàqul dara boo jiwul kenn xatalul kenn ci sëñ bi génnewul kenn ci sëñ ku fa ñëw tey mbokk wala nga ñëw ko di taalibe sa yitte dana ko jàllale sëñ boo diwul kenn moo tax yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko yàlla wéral ngeen baal màq nag daaw sëñ daam mi dama ko jox naat yi te man defe naa jig nañu ñun ñëpp moo xam nag gàtt yéen waaye tey ngeen maa saraxaat ngir yàlla addi sëñ Touba addi ma Cheikh Issa Diène ma joxaat ko sëñ daam mi sëñ daam ne nga ñu ñaanaloon daaw moom gis na ñoo leen dañ nga ci dimbale te ku ne fas ci rek addi ci sëñ bi la jëm mën ngaa fas moom addi gan na jël fas na dama sama buum daa yoxe gis nga dama bëgg a bàyyi dagal dama nekk ci dagalaat ñii ne ñoom ay doomi sang lañ dañ ma laajal addi yi foofu moo du jël gis naa la jël nëbb to tax moom foo mën a bokk ak baara yéen ñaar ñëpp moom gox boobu dajal leen ma seen paate addi Cheikh Issa Diène ji dajal leen ko andil moom da ngeen a jàpp na ma leen a gisu ko seen naa leen
yéen fii la ñu sëñ bi boolee maag yéen sunu anniversaire maag yéen fii la ñu sëñ Sidi Naar boolee maag yéen xaritoon mu sëñ Baara Diop sëñ Modou Diop sëñ Sidi Naar ma jot fii téléphone na ma ñooñu seere ci ñoom na ma ay murid saadix ak ñoom muy Baara ak Modou na ma ay murid saadix ak ñoom daal di ma cee tegal na ma na nga jàppante ñoom pël rek maam Thierno borom Daaru Ba ak Cheikh Issa Diagne na ngeen ko jàppante yéen ñaar fii la ma ko seere ci néeg bi na ma ay murid saadix la kon nag addi yi jàng nii sang jërë ngeen def ngeen baal ma bàyyi Modou jërëjëf sëñ Youssou yàlla na nga fi yàgg amiin sëñ Dame maa ngi sant sëñ Youssou baax sëñ Youssou jarabu naa koy waxtu yu bari léegi-léegi nit di ñàngal nga woo ko 3 heures de matin doo ko jot ci mooy day ne ci boppam rek wala nga woo ko 6 heures 5 heures nangam doo ko jot wala saa yu heure bu laa koy cuut ndax man dox bi guddi laa léegi ci laay sonde gars yi di leen nag léegi damay xool waxtu nga xam ne da ngaa pare fajar gi war a julli si man ba sonné la saa yu ne waaye saa yi léegi-léegi mu ne léegi-léegi ma woo ko mu ne dimbale nga ma daa am dog ma waroon def te li ma waroon def damaa sonn maa ngi tàmbali ja lii moom boo ko jotee ma xam ne jàmbaar fi ma xamee ne ku baax la mooy xol bu rafet ku ëmb ki ñaan amoo benn cër doo ñaan da nga ñaaw da nga forwaase doo ñaan mu nangu boo dajale woon lépp di ko jàngal bi maanaam ak circuit bu fàtt pour essence ak gasoil jàll noonu la ki ñaan mel loolu jàng du jàll moom na xol bee rafet sëñ Youssou nii moo tax ma jàpp ko téye ko waxoon naa ko fii nee naa ko waaye li ngay dox ci sëñ Tuubaa yaa nga ca waaye ku fonk sa kilifa te nit lu mën a am te fonkul kilifaam amul dara nit day am kilifa yoon wi yoonu njëbbal yoonu ndigal la yoonu jaayante la diw Jóob diw Njaay diw Buso diw Mbakke ku la woo nga wuyu ku identifié wu kenn la xam billahi ku xeeb li fi ne ku xeeb li fi ne fooy jëm damay wax ne par sukkuraan kenn du ci sa téléphone boo xeebee diw diwoo ko jur diw diwoo ko jur ba balance naan maa nga jéggi jëm ca fu mag ba jëlee sa portable dem ca poste ba yaa moom ba xam kuy dëkk tax crise bi ngay xeeb roof ci boo ci roofee rek dana 380 la xam nga ne ku ñu roof bu portable dana la te prise ba nga mam nam pour 4000 kasa kon nag maa ngi jégalu sëñ Modou Guèye seen xasida maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare nit ku baax nga man damaa amatul lu ma naqare léegi-léegi nit ñi ne ma mais gànna da ngaa gënoon a tàng ma ne ab njulug kay buy baax bu ñoree ba yàq les sedd na man ñu ne léegi lu ma war a naqareeti nee naa kii mooy daamay daam fekk na mi ci daamay daam lu may tàngati man na kenn na daam du daam ma bax ñeer tàngi jër di bopp yi ñeme naa ci ku ne kii ñeme naa ci ku ne ku ma ne moora nga ne duma man nangam la ngir ne moora moo tax xaw ma dal bàyyi tàng gi gannaaw boo ne kii la ñu ne kii la waaye kay ab njulub kay bu tollee ci rosé bax ak yooyu rosé tàng ginnaaw yàq nañ ba mën a jariñu kay nañ sukk jollu rek man ginnaaw ñi gëmutoon sax bu ma gisee dañ naan sëñ Tuubaa morom ngir bëgg maa neexal ci sëñ Tuubaa yi morom damay dox bu tàng ci àll bi rek kon sëñ Modou maa ngi lay nuyu yooyu sëñ Modou boobu sëñ Abdoulaye yow sa bopp nga nekk Youssou dañoo boole woon waaye gisa guma gis ngeen seen jotaay bi sëñ Youssou gis nga ñii neex nañ ma de bis nga leen di éviter Touba de da nga dimbale bu kenn ma